yërmande borom bi subhanahu wa taala yaatu na yaatu boo xamante ni ñëpp xej nañ ci. yal na yàlla yërëm ñu ñun ñëpp jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñuy njuumte daal di ñuy gindi teg ñu ci yoonu aljanna saxal ñu ci waaye yàlla boole ñun ñëpp ci ñi nga xam ne dañuy nekk ak yonent bi ci biir aljannatul firdawsul aala amin ya rab. waaye bàkkaar yi bari na lool waaye lu bàkkaar yi bari lu bàkkaar yi rëy lu bàkkaar yi yaatu xamal ni yërmande yàlla moo ko gën a yaatu moo ko gën a rëy allahu akbar. moo tax yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woowal sama jaam yi nga xamante ni ñu ngi ci ay bàkkaar dem nañ ba désespéré. tey bari na koo xam ne mu ngi ci bàkkaar dem na ba jàpp ni sax yàlla du ko jéggal. finalement mu ne ba naa ci continuer rek alku naa ba pare maa ngi ci lu yàlla tere guddeeg bëccëg man daal yàqu naa. déedéet subhanallah. boo defoon ay bàkkaar lu tolloog ay ataki at boo delloo ci yàlla wuyu woote yàlla bi dellu ci moom ci benn minute yàlla jéggal la lépp ndax yërmandeem yaatu na te xej nga ci. subhanallah. ki gën a ñàkk chance mooy koo xamante ni aljanna nu mu yaatoo yëpp waaye amu ci place. subhanallah. moo tax yàlla donc mu ngi lay woo ki nga xam ne mu ngi ci bàkkaar guddi ak bëccëg yàlla nee na ñëwal ubbil naa la sama yërmande pour jéggal la say bàkkaar dellul ci yàlla dellul ci man yàlla nee na ma yërëm la dugal la aljanna. mbokk yi lu ñuy xaar yaa ngi ci bàkkaaru njaaloo bul désespéré yàlla nee na boo jéggaloo ma jéggal la. bàkkaar bi gën a rëy mooy bàkkaaru bokkaale mooy bàkkaar boo xam ne su dee nga ak moom yàlla du la jéggal mais même bàkkaaru bokkaale boo tuubee dellu ci yàlla gaaw yàlla jéggal la. yaa ngi doon jaamu keneen ku dul yàlla doon sujootal keneen ku dul yàlla yaakaaroon wóoloon keneen ku dul yàlla boo deewaaleeg loolu moom safara nga jëm fa ngay sax ba faw doo mës a génn yàlla nañ ci yàlla musal. yaa ngi doon takk téere jàpp ni protection njariñ ak loolu ci leneen ak keneen la nekk boo deewaaleeg loolu aljanna moom xaraam na ci yow safara nga jëm ba faw te doo fa mës a génn yàlla nañ ci yàlla musal. waaye même bàkkaar yooyu boo delloo tuub jéggalu yàlla dëgguwaat ci li nga xam ne iyyaka na'budu yàlla yow rek la ñuy jaam wa iyyaka nasta'in te nag ci yow rek la ñuy sukkandiku bu ñu amee souci. doo dem ci seetkat doo dem ci njabarkat doo takk téere yaakaarloo keneen wóoluloo keneen yàlla doy na la nga tuub dellu ci yàlla sa bàkkaar yi lu mu bari yàlla la koy jéggal. moom la yàlla wax ca suratu az-zumar mooy le groupe verset 53 déglul baax yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ak sama jaam yi nga xam ne dañoo dem ba désespère nekk ci ay bàkkaar yu dul jeex bu ñu désespéré nañu tuub man maay jéggalaate maa leen di baal jéggal leen seen bàkkaar yëpp allahu akbar. bàkkaar lu mu rëy ma ne la su dee daa dox sa digganteeg nit nga delloo nit lu mu moom jéggalu yàlla yàlla jéggal la. yàlla ne ba'da a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu. allahu akbar. boroom xam-xam dañuy wax naan aaya bi bokk na ci ay yoo xamante ni ñoo gën a dal xel ci biir alquran. allahu akbar. neel sama jaam yi nga xam ñu ngi ci ay bàkkaar guddeeg bëccëg bu ñu désespéré mukk. tu n'as pas de compte à rendre aux gens. bul xool nit ñi waaye d'abord xoolal sa diggante ak sa borom. allahu akbar. bul désespéré bàkkaar lu mu bari yàlla da koy jéggale. ñëwal jéggalul yàlla yàlla jéggal la. aljanna yàllaa ko moom safara yàllaa ko moom. tu n'as pas de compte à rendre aux créatures faibles mais yàlla rek. sois quitte avec ta conscience nga dellu ci yàlla. qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu. ndeysaan. la taqnatu min rahmatillah. la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. yàlla nee na bul désespéré ak sa bàkkaar lu mu bari bari boo delloo ci moom mu jéggal la. kon nañu dellu ci yàlla avant qu'il ne soit trop tard. soo delloo ci yàlla sa bàkkaar bu dee ay bàkkaaru milliard la boo delloo ci yàlla yàlla jéggal la bàkkaaru milliard may la tiyaaba yu ëpp milliard. allahu akbar. waaye nag à condition ñu dellu tuub gaaw avant qu'il ne soit trop tard. avant dëgg bi nekk suñu kanam
di feeñ fekk mënatuñu dellu si, muy dee, muy bàmmeel, muy àtte bés pénc, ba ci ñaari kër yooyu, imma aljanna wala safara. yàlla na yàlla musal ñu safara dugal ñu aljanna. allahumma amin ya rab.